mais heure buñ soufflé heure buñ soufflé ko Ahmed kide inshallah Ahmed munoma dan mako wer munuma la dan yow beure bi ngay beure ni wallahi dama ko xé munoma dan baaw ka duga mais man adversaire yima fi dajal yep do lañ wax ay beure bi ngay beure munuma dan ay sa karam non munoma dan Ahmed ay li nga Ahmed karam français nga wer mais peul lima jaar karam français nga wer da karam français la buñu démé ci gëw nga xam ndax karam français la wala yoruma karam français ñu ko nak waxal mbayti lula jaaxal mel ba jaaxal moy mbayti dama gis mi dégal le extra confiance bo xamni wala day stratégie lay tek petit lot wala la ba tax ni mu gisé ni waxé petit lot est-ce que ba paré xolal li mo la waxone del tourner wat na ci ñun mom né la wara jakkar mom dafa mëna baye mom day quelque baye xel petit lot mais jakkar lok mom buñu xol ni ngay waxé ni dafa mëna nek baye xel wala la mais pour oui ma ba ngalé oui no bu ba wala wa amné prime nga dumako dor ko xex ak mom bëre ak mom ki ni xam ki ni gaani nga baye xel ci lam la yono deug rek mais ban beure lay beure bo xam na beure bi mi beure daan la ban beure lay beure non cheikh na mu la daan mam cheikh na ay lambam deug yalla beure bu sat lay beure ban ko maga setan ba japp ni mu la beure bi beure daan da la do ciokas xamala bo fa nege di xem mu do paquet dara deug yalla beure bu rafa lay beure sama combat amul kenn kuma ci songu mok songu ndaw dama len di dor songuma wa sokku ndaw no lako daane xam dafa ñew ni ki sokku ndaw suru xol wa séralan après ay forcer bëgg la daan ci ay 10 secondes yow sax une minute bu neex yalla duñ ko gën dina ko duma dina ko daan sama combat bo calculer amul ben combat mo ci bëre une minute mais da nga jox tamo ki ni may sante wa ñojor nak deeng sante bi kay mom nañ wa marloj
Man xam nga luma jaaxal ndanan nga champion nga jambar nga mais man tay daal changement dafa am touti ndax yow prib div rek nga dugg ci all yaangi wote walu mbay yaangi wote walu may wax ak yow yaangi ci waxal do ni na ma da ngay wo ay bo de zaran lay beure wi ma bol do prib do ni zaran lay beure moro mari la fo ma bay moro mora man la fokh ma wa fokh nga bayima ma sante ma beur dafa mel dé dafa recruter ndax la bojji ni wara jappalé dama beuri sama grand ba la gay numéro 2 deng combat bi taxay mom tamit da sé bok ki bugi concentrer bok ci combat bi wa ki man té xam nga né buñu tejé ki mako mën fouf aller retour ki amné prime gënu suñu digëné billah dama koy duma dan mais mom dafa woné né mom ragalu la ragil la koy beuré dé mais mom normal digë tournision xam la mo beuré ji xam ma di dégg lu né xam ma motax wa mo tax sama combat ma ki warul yomb ko wa yak toni kay da yak toni kay yak toni mom pousso passo combat bi nena la combat mako combat bi dina sama du pousso passo mo toni sior ni raw ni mi waxe ni la raw waxe mom dafa déclarer wone guerre pour tous kon xam nga ne wax yi mom kon ñu gis li ba ñëwé ñu gis bëlé mbaytin wax nga wax yi petilo est ce que mën na ci xaar lañu xaar gisoon ci mbaytin bu ñëk ba nena la mbaytin bu gay ra wax orca mbaytin bu sopp jaga bi am ci doxal jaji dego mo re nena la ki ba am né prime gënu ci digënté xaw morom so mo mbeuri mais ma ci carte ndial may dox ci ko ya limu wax ni da nga arro jël ci walum ci soobi arro han japp nga ni ki mu ngi yobbu arro xaw mo arro xaw mo arro xaw mo ni way dal bo am ne prime gënu suñu digënde nani so ni lay def dox ci ko dem nani so ñu barki serigne baba nani jogu mo so ah da ngay nani mew jour bob non ki amul gis amna technique def touti zirik rek ya ko gëna xam rek tembal ci wallahi wax bi mo fi nek nek mi ki tangul ki ñangul mala mën fouf la metiwul ama tapet nga do xex ama tapet la may tinde ama boy sogu da ngay gëm day gëm boy sogu da ngay gëm wala boy door da ngay gëm deggu ma sama boy sogu boy door day gëm ni fis sogu di gëm ñep ay evergil lañ leen di door bañ evergil bañ rot evergil man sama mama mëna tournision man dama ñew bur xex tour ñew xama daw xex bi yama legi mais ci mom gisal limi wax ni yeb amul importance ndax mom dañ ko dan ngay ay dama ñew pour xex ak dama ñew tourni sama gaal la ma koy nuyu sax au passage yama legi limi wax ni amul sens tourni sama gaal la yama legi may nuyu wa keur mbir yeb wa ñu japp ci combat deng wa jander mais yaangi wa no dugu yi jama yeb legi mi ngi wax ni pour lamu ñu du yobul da jël ay zone squad ay set ya ñapp ñapp mais mom mi ngi wotoni ci yor ak wa keur mbir wax la gis na ñoo sama ndir lañ man ñoo jor sama dekk la damay dem def fa ay mois et maroc aussi man ñaar dekk yoy kessé la mësa dem def de yag fa xam mi ngi ñew ñaar dekk yoy kessé zorzu man ay magam sama mam la ay magam sama ay nit lañ cheikh sama ndir la ñoo dañu dem ba bokk dafa jox ñoo everyday ñi sama galé ay magam xarit na gën doom nday ay xarit lañ yaangi am nga say xarit yaangi beurek toni mu daan la ba fa nga ne yaangi o toni ci combat dama rek wonama sama nit la mais nga bëgg toni affaire combat ci galat mu may na contact affaire combat yoy mbeur daan la ngay xarit ak mom mais fa la tek mom ah lol affaire combat la mom ko jii toni momo tel bu ñoma sama gala setima yatu sama gala kon manam jël bi da ngoy may toni jël bi mo daan may na ko mais yaay boy bu len lamb bolé waté do beurek mom toni ah lolou mom bol dama ñu wax sama digëna ma ki lay wax yow mi say mbir tit na ci dé lolou ma bëgg moy xam moy li jënti mo lolou la woy tonu ci combat yaram lay daan mu may ko contact sa turu lay fa an nak mo yaram nga nek ci dëb yo xam ma sax yow wala manu ma la ko bëgg tonu ci combat wala la jour ba mbaytin wa lan ngay wo ci tonu ci combat bi pour nga an japp may la contact wala misigma non babakar lolou sama digëna ma ko lolou ñu té wax ya may dégg tour man noor mi nga sama numéro ya may ñi ngi dégal ya may dégg lolu sama digëna mak mom la yam mais dafa melni mom mystique man dama jappalé ko ci combat bi non non yow
Je ne sais pas si tu as un problème. Mam gor yomul pisse